asalaamaaleykum sama gars yi ziar na leen di leen jaajëfal bu baax a baax yi ñiit yi ñu siifur seen Omzo TV officiel technologie ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di la ñaan rek yow mii dinu seetaan bi tey gan nga sunu seen nga abonné da nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di màgg suñu yeneeni vidéo di la ñaan ngeen di topp vidéo yi ba mu jeex pour ngeen di mën di comprendre astuce yi leen di defal suñ seen biir chaîne bi. dañu ñëwaat aussi beneen nouvelle astuce rek si application bi di Snapchat naka ngay créer sa compte souvent bëri na ñu xamante ne si ne dañuy perte seen compte wala dara tamit pour ñu amaat ñu créer waat seen compte bopp dañ si am ay difficulté léegi nag dañu ñëwoon la naka ngay créer sa compte Snap nga créer sa propre compte nga am sa compte Snap loolu la ñuy ñëw bëgg wax leen naka nga koy créer yow nag bu fekkente ne amagoo compte Snap ñu taal suñu connexion yow nag bu fekkente amagoo Snap da ngay dem Play Store la App Store nga jéem a recherche Snap nga télécharge Snapchat on va ñu cliquer fii yow mi dina seetaan bi dee amagoo Snap da nga bëgg Snap nga dem télécharge Snap boo demee Play Store rek automatiquement boo fa bindee Snapchat rek di nga mën a am application bi te moo nekk nii application Snap moom yaakaar naa ñëpp a ko xàmmee waaye yaa ngi gis waaye Snap moo nekk nii. léegi yow nag bi dee amagoo ko da nga koy ñëw nga télécharge ko ñun sax daan def lien application bi suñu description boo koy doog a seetaan te amagoo application bi di Snap bu la neexee nga jaaree fa télécharge application bi di Snap. léegi nag ñun télécharge nañ ko pare dañ lay ñëw wan la naka ngay créer sa compte Snap on va ñu def ouvrir. suñu defee ouvrir bu fekkonte ne ñun amoon nañ benn compte Snap par exemple ñu amoon benn téléphone ibbi suñu compte mais jàpp nañ suñu adresse ak suñu mot de passe yëpp boobaa da ngay ñëw fii rek nga def connexion nga dugalaat sa adresse ak sa mot de passe. léegi ñun nag lii compte bees la dañoo bëgg a créer suñu compte Snap on va léegi da ngay ñëw nga cliquer fii nga def inscription. booba si inscription bi ne la indil fii démarrer l'utilisation de application pour fii inscrire plus facilement léegi on va dañuy cliquer fii pour ñu continuer ba tey ñu autoriser application Snapchat accéder fu contact encore tamit ñu autoriser waat. léegi boo xoolee fii mi ñuy laaj sunu non par exemple ñu def Omzo officiel automatiquement sax moom daf ko détecte quoi waaw ñu defee Omzo bi rek TV def fi suuf bi officiel bi par exemple ñu def fi Omzo TV officiel ñu def c'est inscrit j'ai accepté cliquer fii on va ñu tànn date de naissance waaye yaa xool rek date bu la gën a neex mais tamit souvent na xaw a nekk lu xaw a sori mais bu fekkee ay 2021 wala yi du dem quoi mais par exemple fii ba ay exemple ñu xool benn date rek ñu cliquer waaye 2021 2012 2005 plutôt 2003 wala baax na def le 4 novembre 2003 automatiquement ñu def continuer. léegi bu ñu defee continuer mu defal no votre nom utilisé Omzo TV officiel modifier mon nom utilisé ñu def continuer. léegi mu indi nu fii nekk pour mot de passe votre mot de passe doit comportement un minimum 8 caractères pour nga am sa mot de passe nag dafay nekk 8 caractères yow nag 8 caractères léegi ñun ñu def suñ benn mot de passe fan 8 caractères
def okay. ñu def Sénégal en plus ñu def 2030 plus ñu def arobase plus bu neexee bu defee arobase ñu def si dolli si waaw arobase su bàyyi nga envoyé dina baax plus boo defee arobase ñu si def si benn symbole dafa arobase ñu bàyyi benn may ñu def continuer waaw ñu patienté bàyyi mu ñëw automatiquement détecté na ko sunu benn email la détecté nii mais en plus tamit bu neexee ñu bàyyi ko ci email boobu te bu neexee ñu effacer email bi xool email bi ci dolli ñu def email bii ni dañ ci bëgg ibee suñu compte Snapchat bi plus ñu def continuer bu laaj ñu sunu numéro de téléphone laaj ñu sunu numéro de téléphone ñu def ok ñu patienté bàyyi mu ñëw envoyé noonu benn code 23 33 11 léegi ñu bàyyi mu ñëw ba code bi ba mu bàyyi ba mu charge mu ñëw ñu dugal code waaye boo xoolee envoyé noonu benn code mais il faut ñu patienter automatiquement sax day daal di dugal code bi c'est facile quoi boo xoolee dugal na code bi mu indil na fi trouvez-vous amis ajouter des amis pour les envoyer Snapchat voir maanaam fii sa contact nga xamante ne si ne yor nga seen numéro te am contact te am Snap léegi dañuy bes continuer ñi seetaan ki si amoon compte Snap tamit jàpp sa mot de passe wala dara tamit wala nga fàtte ko te même téléphone bi nga yor moom nga ibboon compte Snap bi am na vidéo bu ñu def pour naka ngay récupérer les mots de passe yi xamante ne si da nga ko fàtte woon wala dara am na vidéo bu ñu si defoon mais bii moom pour dañuy wax naka ngay créer compte Snap on va ñu patienter automatiquement dafay daati ñëw léegi ñii dañu xool suñ neex rek ñu ajouter ko pour demande dem ajouter envoyer ajouter avant ñu def continuer automatiquement mu defal ne autoriser Snapchat accès au votre appareil photo maanaam daal day am accès ci appareil photo bi automatiquement rek bu cliquer defaat autoriser ko voilà Snap bi actuellement ni ibbi nañ suñu compte Snap waaye boo bëggee xool nga xamante ne si ne ñooy dugal story yi wala say amis daxa nga cliquer fii nga xool gaa yi xamante ne si ne dañuy dugal wala tamit nga ñëw fii story neexee nga recherche fii ami ku xamante ne si ne rek bëgg nga nekk ay ami Snap neexee tamit nga ñëw fii bu connexion bi neexoon automatiquement da ngay daati gis
gaa yi xamante ne si ne ñu ngi utiliser Snap di si dugal seeni vidéo fii rek ngay cliquer boo leen bëggee am quoi. fii tamit pour appareil photo bu dee Snap ngay bëgg di Snap pour génne photo yi image yooyu si icône boobu ngay cliquer waaye moo nekk noonu. voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na loolu lañ leen andiloon seen biir canal Amzo TV officiel tech bu fekkante ne yow mi ni seetaan ngeen gis seen bi nga abonné te nga bës ko la notification bi bala ngay bañ di màgg suñu yeneen vidéo di la wax dig daje à la prochaine vidéo incha allah.